sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer benn pan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. benn pan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy teetara wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dog ay way juram ku ñuy rëbb la. xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mal'uunun man aqqa walidayhi. rawaahu at-Tabaraani. waxtu julli yi, suba waxtoom na tàbbi 5h36, juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. tisbaar 13h41, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h39, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 20h50, juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h51, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. di so 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani yaa man amaani. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.